asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñun waa Kippaango jàng wolof benn maa ngi leen di nuyu di leen ziara parce que yéen ànd ak yéen ci ni ñu koy defee talaata ji jot ci mboor nu yóbbeeg ziar bi nag ñu di ko jébbal suñu Cheikh Sill ngir mu jottalil na ko ñu seenu limat nekk ci Kippaango gi yëpp. xam ngeen ni ñoo ngi woon ci Amari Ngoone 2 wala Sàmba Yaaya bi nga xamante ni bi ñu teggee Lat Joor ci nammeel gi gannaaw ba mu ne saxaar gi doo fi jaar saxaar bi du fi jaar moom la ñu faloon fukki fan ak juróom benn ci weeru janvier atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett mu daal di nungul tubaab yi lépp lu Lat Joor bañoon mu nungu ko xamal leen ni leen jox naa leen sama lépp ak sama fépp ak sama ñëpp yéemu ci mu dem Ndar feddli ko ñu teeru ko fa teeru bu xumb kon tey dañuy ñëw ci li desoon ci mbooram bu ko defee nag mu desenu Dameel bi nga xamante ni moo mujj di sàmbalaw ba xuree ji mbóoj xam naa moom it bu jeexee ñu indil leen buuñaa li gaa yi wax bonus xareb deqali ba ndax wax ci mboorum Lat Joor te indi woo xareb deqali it day doy war te yàlla dafa dogal bi muy xare deqale moo doonatul woon Dameel moo tax mënul woon a feeñ ca mboor ma waaye nii nga xamante ni bii ci mboor mi indi naa ci xaru Sàmba Yaaya te booba doonatul woon Dameel juróom-ñetti at gannaaw bu ñu ko follee ci la doog a xaru Lat Joor itam bu ma noppee ci sàmbalaw bi incha allah dinaa leen indil xareb deqali ba kon ñu tàbbi ci liggéey bi. mbokk yi ñëwoon nañu ak yéen ci Dameel Amari Ngoone 2 wala Sàmba Yaaya Faal li ñu ko falee ak dem gi nga xamante ni demoon na ko Ndar seeti gouverneur ñoom tubaab bi sax ñu ni dafa ñëwoon ngir joxe ci boppam dafa ñëwoon ngir sant ci gouverneur waaye ñëw ngir joxe boppam France ak léppam am na sax fu tubaab yi di bind di wax ni moom Amari Ngoone 2 sunu càkku téefa booba dañuy xul wax ni daal moom nu noo ko sos ñi nga xamante ni maa ngi jégalu ci wax ne waaye sunu borom mooy sàkk doomu aadama tàmbale ko ci sunu maam aadama ma nga xamante ni ci ban la ko def tubaab yi nag bi ñu falee Amari Ngoone 2 wala Sàmba Yaaya te lañ ca doon séntu gisuñu ko ba ñuy ñaxtu la ñuy wax loolu dañoo wax ni sunu càkkutéef kii nga xam ne ni noo ko sàkk te mu mel ni càkkutéef ga def leen koo nungul ndax ba mu defee la mu waxoon gouverneur sama lépp ak sama fépp ak sama ñëpp jox naa la ko yéen lay déglu France wax moom laa wax lu mu waxul waxuma ko nga xamante ni ñoom tubaab bi dem nañu ba ni sunu càkkutéef gi nga xamante ni bii noo ko sàkk te mu nanguloon nu lépp dëlante yee Lat Joor bañoon ak ña ko jiitu mu nangul nu lépp nangul nu fu nu soxla aw yoon ci biir Kajoor moo xam yoonu saxaar la moo xam ñu def ko fa maanaam lu nu bëgg ci Kajoor nu def ko fa mu mel ni tubaab yi bañ koy sàkk kon loolu lañ ca séentu woon moo tax ñu ne noo ko sàkk waaye nag ñu gis ni moom mu nga
wéyal yëfi ceddo yam doon def nee nañu ivrognerie maanaam li ñuy wax naan baatu tubaab la solaar maanaam naan katum ñoll mu mag a mag a mag a mag ñu ni daal jikkoom yooyu mënu koo bàyyi te ma mel na ni dafa bëggoon am ñoll ndax moom fi demee Ndar ñu bëgg ko jox naan gu saf suukar def ni mukk dañ ko jox ñaan goo xamante ni bii mooy moom la maama mi daan naan mooy sangara. tubaab yi nag seen càkkuteef googu ñoom dem nañu bari neexul ba neexul kii noo ko sàkk waaye li ñu bëgg mënu ko ñàkk na fayda day man di day jël alali jàmbur yi te ragal la ndax la jot dàq na ko fi ba mu daw làqatu co mbelelaar nga xamante ni bii soldaar yi tubaab yi ba mu fekkoon sax la joor boole woon naa leen ci ñoom soldaar si ñoo seet lijjanti fu ñu jaar ba daw ba dem Ndar kon tubaab yi la ñu bëggoon lépp am nañ ko ndax xaatibal na leen lépp waaye it gis nañu ni moom mii kat mënut a yor kajoor ndax nee nañu waa kajoor bëgguñu ko ñoom tubaab yi ñoo ko fa teg waaye bëgguñu ko léegi nag moom nijaay Sàmba Lawbe Xureeja Mbooj la te Sàmba Lawbe Xureeja Mbooj moo ngi nijaayam Lat Joor ñoom ñëpp fippu woon doon dal ci kaw Amari Ngoone mi Sàmba Lawbe ba ko tubaab yi di topp moom ba bëgg koo jàpp moom ak Demba War ñoom moom ca la dem Ndar joxe ay ngànnaayam ñu bindal ko ni ko nag duñ la jàpp duñ la tëj wax nañu ni Demba War taxaw na ca nga ne ko nag da ngay dellu Kajoor waaye boo demee ab ajoor dong ngay doon toog bul def dara waaye ñoom tubaab yi gis nañ ni Sàmba Lawbe jàmbaar la wóote na ak Amari Ngoone mii kon pexe yi jox ko ndameel gi mi ngi ci seen xel kon tubaab yi seen xel nekk na ci folli Sàmba Yaaya mi ndax moom fukki fan ak juróom benn ci weeru janvier ci lañu ko fal wala ci la xaatibante ñoom dëlante boobu mu dëlante woon fukki fan ak juróom benn ci weeru janvier ci kër mu numbe xëri te weeru février mu dem Ndar ñu feddliwaat ko waaye weeru mai wi nga xamante ni ci la Sàmba Lawbe jébbali ay ngànnaayam tubaab yi seen xel nekk na ci folli Sàmba Yaaya moo tax ci ñaar fukki fan ak ñetti ci weeru mai journal bi ñu doon wax Le Temps te mu génnoon ci juróom-ñaari fan ci weeru juin atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett le 7 juin 1883 mooy nettali ñi nga xamante ni bii moom comédie la ko tudde ñuy def théâtre comédie damaa xamul ni ñu koy waxee ci wolof waaye daal théâtre kat yi ñooy joué li ñuy wax comédie journal bi nag nee na comédie wala caaxaan xëy na xaw ma ndax dina mën a firi caaxaan wala caaxaan yi nga xamante ni bii jëm na caaxaan yu mujj
Voici le dernier acte de la petite comédie qui se joue ici au sujet du royaume de Kajoor. maanaam caaxaan yi nga xamante ni bii daal moom fi mujj moom lañ fi mujj def te mu jëm ci nguuru Kajoor gi ñu waxoon naa ko muy lettre boo xamante ni bii yónnee woon naa ko wax ne maanaam gouverneur fi ndool am na jaaxle ndax nan lay doxale ba ak déggoo am ci diggante ñaar ñi mel ni dañuy xëccoo nguuru Kajoor gi muy Amari Ngoone Faal wala Amari Ngoone 2 ak Sàmba Lawbe ni Sàmba Lawbe mi nga xamante ni ñëw na jébbal nu boppam ci weeru mai wii wéer ay ngànnaayam moom ñi mu àndaloon ñu ni Sàmba Lawbe sax daanaka lijjanti woon na ba mbir mi bëgg féete boor ci wetam maanaam ak falom doon Dameel daanaka jàppandi woon na ndax mel na ni Amari Ngoone yàlla maloon na ba bëgg koo bàyyee maanaam moom Sàmba Yaaya bëggoon a bàyyee Sàmba Lawbe nguur gi waaye ñu ni gannaaw ba ci as soxna duggee jigéen ji di Debbo Faal mooy Debbo Sukka di yaayi Amari Ngoone moom moo ñëw jaxasewaat carte gi yëpp nga doom ji moom Sàmba Yaaya demoon na bay nungu ngir bàyyee nguur gi Sàmba Lawbe waaye nee nañ Debbo Sukka moo ñëw jaxasewaat lépp ndax nee nañ Amari Ngoone 2 ndaw la te it moom nungu naa bàyyee sax nguur gi Sàmba Lawbe li tax mënuñ koo bàyyee Sàmba Lawbe nee nañ moom Amari Ngoone 2 ci boppam xam na ni Sàmba Lawbe ko gën a dëgër moo ko gën a taxaw te it moom Sàmba Lawbe xam na ni moo mën a indiwaat jàmm ci Kajoor ba looloo tax Amari Ngoone 2 daanaka nungu woon na jox ndameel gi Sàmba Lawbe waaye yaayam di Debbo Sukka moo jaxase lépp moom moo nunguwul a déglu wala mu dégg ñuy wax lu jëm ci folli doomam ji di Amari Ngoone 2 ngir fal Sàmba Lawbe Debbo Sukka nee na leen xalaatu ko te du ko nungu nee na leen Dameelu Kajoor sama doom jiyee di Amari Ngoone te it moo fiy toog mooy doon Dameel lu dul que ni gouverneur ci boppam moo koy folli waaye seen wax ji munta tax mu joxe ndameel gi lenn dong de moo ko fi mën a jëlee mooy gouverneur folli ko ndax nee na moom ab la wax la ci néegub géej la bokk ci ñi war a falu la te it mooy kilifa Sàmba Lawbe ndax nijaayama ndax Xureeja Mbóoj mi yaay Sàmba Lawbe maa ngi ndeyam Ngoone Latiir noo bokk ndey ak bàyyi kon Amari Ngoone kilifa Sàmba Lawbe la nijaayama nee na nag
bi nga xamante ni débb su ko wax na loolu gouverneur am na ak jaaxle waaye nee nañ sàmbalaw bi moom fa mu jàppoon fa mu ngànkoon bàyyiwu ko ma ngay wéyal dem di seeti gouverneur dem na ba ni gouverneur kara bi ma ànd ak sama mbooloo ñëw Ndar ngir wane ni fipp ga ma nekkoon bàyyi naa ko kii nga xam ne mooy directeur des affaires politiques di Balo moom moo ma wax lu nekkul ndax bokk na ci lan waxante woon maag moom mu ni ma dinaa fexe ba ndameel gi dugg ci sa loxo te loolu mi ngi ma ko wax keroog bi ma ñëwee Ndar ngir wéer samay ngànnaay maag ñi ma àndal. Balo mii di directeur des affaires politiques ci turu France moo ma diggoon ni ma kaal ak Dameel gi ci sa bopp bii la jëm si ndax ay wor rekk moo tax ñu fal Sàmba Yaaya waaye man mii lañu waroon a fal. nee na Balo ni koon xam nañ ni dañ laa wor waaye yow yaa war a falu Dameel te dinaa fexe ba Dameel gi ñëw ci yow. journaliste bi nee na bi mu waxee loolu nag Balo ngi taxaw Balo daal di koy weddi ni sàmbalaw bi li nga wax amut waaye nee na benn ministre sàmbalaw be wala jëwriñam di Demba War Sàll moo jóg ni Balo loolu ba nga koy dig sàmbalaw be booba maa ngi teew. nee na bi ñu wax loolu nag ci la gouverneur jot ay xaatim li tubaab di wax pétition jàmbari Kajoor yëpp xaatim ñoom ñëpp ni dañoo bëgg ñu fal sàmbalaw be te jële fi Sàmba Yaaya dañ folli Sàmba Yaaya te fal sàmbalaw be muy li ñuy wax pétition ñoom ñëpp ñu signé ci. ayoor yooyu nag seen xaatim yooyu ñu dajale muy pétition ñoom ñëpp ñu signé ca la ñu ca wax mooy yow gouverneur dañoo bëgg nga fal Sàmba Lawbe Dameelu Kajoor te Amari Ngoone 2 mi nga def ko Dameelum Njàmbur loolu kon xam naa ndomba gu bees la ñu bëgg. journaliste bi nee na loolee waa Kajoor bindoon xaajum ko ni Sàmba Lawbe na doon Dameel te Amari Ngoone ñu def ko Dameelum Njàmbur xët woowee awma ko fii awma ci copie pour man ko wone waaye maa ngi wër xët wa ngir man koo yónnee kilifa yi. ci noonu nag ci la gouverneur jot ndigal loo xamante ni bii ma nga bàyyi ko ca ministre ba ca France ngir joxe ndigal ni nañu folli Amari Ngoone 2 moomu tafal Sàmba Lawbe kon debba sukk la mu doon bañ am na léegi. tubaab yi gis nañu ni am yambar lañu fal ngir mu xaatibal leen li mu soxla lépp
li ñu soxla lépp ñoom tubaab bi, waaye gis nañu ni Sàmba Lawbe mooy jàmbaar joo xamante ni bii li ñu bëgg moo ko man, ndax am na aw fit te it Lat Joor nijaayam ji nga xamante ni ñoom ñaar ñëpp dañ doon fippu, moom mi nañu ko fal ngir mu taxaw mën a jàmmarloo ak nijaayam Lat Joor ngir man koo tere ñu duggati Kajoor. kon fal nañu Sàmba Lawbe Dameelu Kajoor, folli Amari Ngoone 2. ci weeru août ci lañu siñente walla ci lañu xaatimante ak Sàmba Lawbe dëlante boo xamante ni bii soo demee ca ñeenteelu poñ ba ma nga leen di wax ni sama nijaay Lat Joor tere naa ko dootul dugg Kajoor. kon tubaab yi seen manin woowee defati nañ ko, mooy féewale ay bokk ngir doxal seen nguur, li ñuy wax ñoom diviser pour régner. ndax Sàmba Lawbe Xureeja Mbóoj mi ko jur moo Lat Joor ñoo bokk jenn ndey, waaye gis nga le tubaab yi bëggoon ci moom ngir mu defal leen ko mooy dëlante nañu waa maanaam ca Yaasin te ñu Bawol ngir Lat Joor dootu dugg Bawol, ñu dëlante ak Alburi ngir Lat Joor dootu dugg Jolof, wutal Ibrahima Njaay buur Njàmbur ndomb ak tànk def ko buur Njàmbur ngir mu jël Njàmbur jébbal leen ko. kon Amari Ngoone 2 ak nguuram yàggut, folli nañ ko, fal Sàmba Lawbe Xureeja Mbóoj mu doon Dameel bi nga xamante ni moo mujj doon Dameel ci Kajoor. kon Sàmba Yaaya walla Amari Ngoone 2 folli nañ ko. bu ñu ko follee nag Ndar la nekk. Ndar googu nag def na fa ay at, ndax atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett ca ndorte la lañ ko fal weeru janvier wa, waaye ca weeru août wa lañ ko folli. juróom-ñetti weer la doon Dameel daanaka. kon foofee nag ci di Ndar nekk na fa ba ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn. nga xam ni kon liñ ko follee def na Ndar juróom-ñetti at. juróom-ñetti at yooyu nag mel na ni mooy dàq ngañ wax ni dañ koo tëjoon
maanaam dafa nekkoon Ndar defe ni am na perti nguyaay na ndekete ci ab kaso la nekk. loolu nettalikat yi loolu la ñuy wax. waaye tubaab yi journal bii ñu doon wax le petit caporal te mu génnoon ci fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn nga xam ni booba Kajoor doonatul woon ab royaume, maanaam amatul Dameel. Lat Joor faatu na mook Sàmba Lawbe mi wuutu woon Amari Ngoone II ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom benn boobee la ñu dakkal ni Dameel dootul am. kon ñooñu faatu nañu. Sàmba Yaaya defaat juróomi at Ndar. journal bi dafa wax ni maanaam li ñu bind ca xët wa mooy xaritu France, maanaam xaritu France xaru na. ñu ni dëkk bi ñuy wax Bordeaux ci France ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn ci lañu jot saabal yu bàyyi ko Sénégal di yëgle faatu wala di yëgle ni Sàmba Yaaya doonoon Dameelu Kajoor te bi mu koy doon ñu tuddee woon ko Amari Ngoone II daanu na ci dex gi. ñu ni benn ci toog yi nga xamante ni def nañ ko ci pont bi ñuy wax pont Faidherbe bi ca Ndar ca la jóge rek dal di tabbi ci biir ndox mi. ñu ni bi mu daanoo ci ndox mi nag ci la ko ndox mi yóbbuwale, ndax ndox mi foofu dafa am doole lool, moo tax nee na bi mu daanoo ci ndox mi rek dafa daal di réer, ndax ndox mi foofu dafa am doole lool. kon Sàmba Yaaya bi mu daanoo ci dex gi rek dafa daal di réer, ndox ma yóbbu ko. ñu ni nag moom Amari Ngoone II moomu amoon na ay jafe-jafe dund. ñu ni moom ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett moo nungu woon bàyyee Dameelu Kajoor bi Sàmba Yaaya Sàmba Lawbe Xureeja Mbooj. moom Sàmba Yaaya mi ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett moo nungu woon Dameel gañ ko joxoon mu jox ko Sàmba Lawbe Xureeja Mbooj. ñu ni boobee mu delloo Dameel gi ba léegi nag ñu ngi doon dund fii ci Ndar, waaye dundu wereyaan, ndax ay mbiram demoon na ba kiimaane lool. mu mel ni loolu day wane ni kon nekkul woon ci ab kaso, mu ngi woon Ndar waaye du woon ci kaso la nekk, ndax wax nañu ni boobee mu delloo nguur ga ak léegi mi ngi woon Ndar fi la doon dund, waaye ak dundam neexatul woon. ñu ni nag moom ak nungulam France am, nungul gi mu nunguloon France addina bi yépp xamoon nañ ko.
loolu sax tax na ba jamono yii ci gannaaw gouvernement France bi ñu ngi doon xool naka lay def ba am lu mu war lool Amari Ngoone 2 mii ko nungu loon lool ba àddina bépp xam ko ñu xool lu ñu koy jox ngir par weer ngir mu man di dund gu ñu xam dund goo xamante ni bii dund ku doonoon dameelu kajoor la woon. ni nga xamante ni tubaab yi gis ngeen ma joojo bañ ko follee 6 000 francs lañ ko doon jox yóbbu ko moo ko njabootam fa ñuy wax póotu mu nekk fa di dundee xaalis boobu. moom Sàmba Yaaya mi itam ñoom tubaab yi nee na ñu ngi doon xalaat fan yii ci gannaaw nu ñuy def ba wutal ko lool weer wu jot ñu jox ko ngir mu mën ci dund gi war ci ko doonoon dameel. waaye ñu ni fan yii dafa am kilifa gu ñëw Ndar muy Ibra Almaami ñëw na Ndar ñu dalal ko. gannaaw ba itam buur Siin ñëw na fi Ndar ñu dalal ko. dalal yooyu ñu leen dalal nag ak feet yooyu ñu leen doon defal mel na ni loolu daal bokk na ci li tax Sàmba Yaaya xaru ndax moom mosoon na ñëwoon na fi ñu teeru ko dëggal koy junjung soqil koy sox dund gu metti yi muy dund di dund gu wereyaan nag nee nañu ñaari kilifa yi nga xamante ni bii ñëw nañ fi Ndar te ñu dalal leen daal mel na ni loolu moo ko metti moom Sàmba Lawbe Sàmba Yaaya wala Amari Ngoone 2 loolu daal moo ko metti ba moom la ñuy jàpp ni loolu moo tax mu xaru. kon ñuy tubaab yi nettalee ak ni ñu koy nettalee ni ci kaso la nekkoon wuute na. moom daal mi ngi woon Ndar di dund gu wereyaan demoon nañ bañ ne dañ koy wutal luñ koy jox par weer ngir mu mën ciy dund ku doonoon dameel. diggante bi am na ñaari kilifa yoo xamante ni ñëw nañ fi Ndar ñu defal leen nañ ko defaloon teeru leen teral leen ñoom tubaab bi ñu ni yaakaar nañ ne loolu moom moo ko metti mu xool ñee nañ leen def ak moom li muy dund mu mel ni àddina la gis ñi ab workat la ndax ba ñu koy teeru te wax naan jëwriñu mbul ma nga takk ay ndombaam ak ay légetam ak te mu ni moom ñuy wax ni ab géej du gis géej ay caaxaan la ba mu ñëw Ndar loolu yëpp daal xañ na bi mu gisee ñu màggal kilifa yee loolu moo tax mu xaru. mbokk yi kon journal bi génnoon ci fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre di Le Petit Caporal am na beneen boo xamante ni moo jiitoo na ko ñaari fan boobu moom fukki fan ak juróom-ñaar la woon ci novembre wetum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn. li yëglekaay bi bind moom la yëglekaay bi bind ñoom ñaar ñoo bokk lu ñu bind rek kay ñoom ñëpp daal nee nañu ñëw Ibra Almaami ak buur Siin Ndar ci la Sàmba Yaaya gisee ni ñii daal jariñoo nañ ko ba noppi fàtte ko léegi am na ñeneen ñu ñu jàppanteel ba nee nañ ñoom tubaab yi jàpp nañ looloo tax mu xaru. kon
Mboorum Sàmba Yaaya jeex na, doonatul Dameel. Sàmba law bi xuree jëmbooj mooy Dameelu Kajoor. waaye it dinañu ci jàng ni sunu géwél yi li ñu nuy nettali ak li tubaab yi bind wuute na lool, te lu mel ni xaruk Sàmba Yaay gi moom li tubaab yi bind moom laa jàpp. ndax fi nu toll ku demoon ci rajo wala télé weddi ni faatu debbo sukka yaay Sàmba Yaaya ba mu faatoo mu bëgg koo jaale ñu tere ko la xam ne ci kaso la ne, nit ñi duñu ko gëm, te loolu wérut. lii tubaab yi bind ñoo gën a wér. li tax bu fekkee da nga jëfandikoo sa xel rek xam ni tubaab yi jote wu ñoo ak Sàmba Yaay lu taxoon ñu di ko tëj Ndar, ndax bañ ko falee nungul na leen li ñu bëggoon lépp, bañ koy fol itam bañut nungu nañu folli ko, kon lu ñu koy tëjee. te it mu nekk Ndar juróom-ñetti at yoo xam ni dafa dem ba amatul lu mu dunde ak dundam naqari. xam naa mu xool la weesu àddina soof ko mu xaru. waaye ku ñu tëj kaso kenn du dem ba doon xalaat naan dañuy wut lu ñu lay nattal weer wu jot di da ko jox ngir ngay dund ku doonoon Dameel. kon loolu mooy dàq li ñu wax ni jaale ji yaayam ci la xam ne dañ koo tëj mu buñ la koy nettali sax. te it xaru ga nii ko tubaab yi nettalee ak nii ko géwél yi di nettalee bokkul, ndax da ngay dégg ñu naan Sàmba Yaay booba mi ngi sol caaye ju mat xaw ma ñaata mètre la, dafa tekki gaño nga jël ay birig def ko ca tubéy ja def ci tubéy ja ba mu diis mu takk ko daal di takk. te kenn fekkewu ko li tubaab yi wax. ñoom nee nañu pont Faidherbe ba am na baaw yu ci nekk yooyu daal ca la wàññee ko dal ci ndox ma, courant ndox bi nga xam ne day wal bu gaaw a gaaw daal ko yóbbu mu réer. kon mel na ni lii tubaab yi wax daal moo gën a lëng. xanaa ñu ci jànge ni tubaab du mbokk, tubaab intérêt rek moo ko ñor. labba borom suusalub kaani bi mu xaatibanteeg ñoom te gannaaw ba mu génn ca, am na sax ñu doon wax ci commentaire daan waru ci woon a génn ak loolu baaxoon na ci Kajoor waaye musta baax ci Kajoor. lu tax tubaab yi gis naa léegi fu ñu bind di wax ni Sàmba Law bi Xuree Mbooj faatu na, Lat Joor faatu na. jumtuwaay bi nga xamante ni bii moo gën a gaaw ci ak noteel muy yoonu saxaar wi moom itam taxaw na, kon Kajoor mokk na. kon ñoom ñoo wax ni yoonu saxaar wi jumtuwaayu noteel la, moo gën a gaaw ci jumtuwaayu noteel yi. kon la ñu doon dikk waa Kajoor naan leen bu noppee nii ngeen ci nangam ak bii ngeen ci nangam, seen intérêt bopp dong nga taxoon, ndax ñoom ñoo wax ni jumtuwaay bi gën a gaaw ci not. Lat Joor daanu na, Sàmba Law bi Xuree Mbooj daanu na, jumtuwaay bi gën a gaaw ci not gën koy firndeel taxaw na mu yoonu saxaar bi. kon léegi Kajoor mokk na. kon la ñu doon dig Lat Joor bu Lat Joor àndoon ak ñoom ba raay bi noppi itam mën nañu koo war, parce que ñoom raay bi wax nañ ni jumtuwaay noteel la woon. kon noo ngi ci Dameel bi mujj di Sàmba Law bi mi nga xamante ni ak pal tax na mu jàmm Lat Joor nijaay, moom itam nanu ànd ak moom ba xam fan lay mujj. kon ñu ngi leen di jox dox daje ci mboor bi ñëw. mbokk yi kon mboor maa ngi noonu, ñu xaar seen i njañ seeg seen i taxaw seetlu, ak su fekkee am ngeen laaj yu ngeen bëgg a laaj. waaye liñ ci mën a jàpp daal bokk na ci ni li ma waxoon ni tubaab yi dañuy féewale ngir defar seen nguur. Sàmba Yaay mi li ko dal moo Sàmba Law bi Xuree Mbooj ba Lat Joor ne raay bi du fi jaar, bu ñu nekkoon ci gannaaw Lat Joor ne raay bi du fi jaar, ñu boole seeni doole, ndax kon tubaab bi danañ am jafe-jafe. ndax mel num Lat Joor rek sonnaloon na leen, kon Sàmba Law bi ba muy fippu sonnaloon na leen. kon ñoom bu fekkoonte ni boole woon nañ seen doole
ànd ak Lat Joor kon raay bi du fi jaar te ni ma ko waxee woon rek Lat Joor xamoon na li tax mu ni raay bi du fi jaar ndax ay wor la ñoom tubaab yi ma waxaat ko ñoom ñoo bind wax ni jumtuwaay gi nga xamante ni bii moo gën a gaaw ci noteel muy yoonu saxaar def nañ ko Kajoor kon moom nañu Kajoor Lat Joor it faatu na Sàmba Lawbe Xuree Jëmbooj faatu na kon Lat Joor la ko war a Kajoor waxoon ak Sàmba Faal moomu nga xamante ni ab interprète la woon yàgg ci tubaab yi te masa tukki dem tugal la mu ko waxoon ci yoonu saxaar gis na ko tubaab yi jàpp naa ni bu Lat Joor faatuwul woon itam la ñu xaatibante woon ak Lat Joor bu saxaar gi xësee daw ñoom ñooñee ñoo ciy génn kon ñoo ngi xaar seeni njañse